بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سانت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم دي لن نوي تي الاسلام موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي ñaan yalla سونو بروم yalla nu yalla boole defal jamm yalla nu yalla boole dimbrel bopam yalla nu yalla samal bopam defal ñu tawfiq aduna ak bu alakhirah ñu ngeen ñu bal ak bal nañ leen yalla nu yalla boole jéggal tabaski gi jall yalla bu mu nek suñu mujju tabaski mukk yalla ñu ko tabaski waat ay at yu bari at mu ñew yalla ñu sunu borom tabaaraku wa taala di gëna yok ci walu man ci walu am ci walu xam-xam yalla ñu yalla gëna yok ci walu bëgg yalla yalla ñu yalla yok ak gëna jëgë yalla kon bokk yi bu loolu jalle li ñu bëggoon fatalante waat ak yeen mi ngi jëm ci ahamiyatu salati moy dayo bi nga xamni mom la julli am manam dayo bi nga xamni mom la julli am loolu lañ bëgg waxtaane insha Allah taala légui nak comme dañoo xaw mëna faté ma batale leen dara bara ñu koy faté insha Allah dembu ci aljuma ji biñu génné ci juma ji da am mel mbokk mo xamni mi ngi fi ci jotaay bi seen nako fi munu ma ndax bu ëllëgee yaay def waxtaan wi ma ne ko yaakaar naa ko lool mu am laaj bu ma laaj ni ma dama bëggoon nga tontul ma ko ci kanamu mbooloo mi léegi nag dañaa bëgg suñu waxtaane ba àggal insha Allah ñu ñëw ci laajam boobu suñ ko naanee fàtte ngeen fàttali ñu ko insha Allah bala ñoo tëj laaj bi mooy lan la yàlla wax ci waaj yoo xam ne day leb rek te du fay dañ ko ci tontu bu soobee suñu borom tabaraka wa taala waaye li ñu war a waxtaane tey mooy dayoo bi nga xam ni julli am na ko te yàlla borom bi jox ko ko tabaraka wa taala waaye nag bi ma càmbaree ba càmbar gis naa ni am na juróom-ñetti mbir yoo xam ni day wane ni yàlla jox na julli ab dayoo boo xam ni dayoo bu kéemtaane la lool waaye nag dayoo bi yàlla jox julli ndeysaan ak ay wuuteeg nit ñi dayoo biñ ko jox subhanallah danaa ci tudd juróom-ñett dayoo bu njëkk bi mooy julli mooy ponk bi gën a màgg ci ponk l'islam yi ginnaaw shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah maanaam doomu aadama ji su ne ab jullit la rek ponk l'islam yi ponk bi ci gën a rëy mooy julli te yàlla féetale ko ci kaw ginnaaw shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee lan mooy ponk l'islam mooy li nga xam ni moo gàddu l'islam moo tey l'islam li nga xam ni mooy tax islaamu doomu aadama ji mat nee na juróom la ba ca njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy seede ne amul benn boroom benn yàlla ju ñu war a jaamu dëgg ku dul allahu subhanahu wa taala mooy bi ci njëkk ñaareel bi mooy iqaamu salaa mooy taxawal julli ñetteel bi itaau zaka ñeenteel bi mooy joxe azaka ñeenteel bi woor weeru koor juróomeel bi mooy aj makk waaye li mu ci bëgg a wax mooy lan moo tax yàlla ginnaaw shahadatu an la ilaha illa allah mu teg ci iqaamu salaa mooy taxawal julli kon julli mooy ponk bi gën a màgg ci ponk l'islam yi gannaaw seede ne amul benn yàlla bu ñu war a jaamu ku dul subhanahu wa taala kon loolu dayo la bu ko yàlla jox buy wane ni julli bokk na ci li gën a màgg ci l'islam ñaareel bi mooy islam maanaam julli mooy amudu diin amudul islam maanaam al amud mooy keno julli mooy kenoy l'islam keno mooy jën ci suñ néegu ñax yi nga gis ca kër ya buñ ko doon buñ ko doon taxawal dañuy samp ay jën ba àggal jël néeg bi teg ci kawam jën yooyu nag mooy keno julli nag mooy kenoy l'islam bâche bii tiim nu ay keno mooy weñ yi tiim ko juróom benn weñ yi tiim tee baas bi loolu mooy keno
baas bi su amul woon juróom-benn yi taxaw kon baas du am day daanu baas du am day daanu noonu la julli mel ci lislaam kon julli su amul ci dundu doomu aadama gi amul lislaam maanaam ab yéefar lay doon alfarqu bayna al mumini wal kaafiri tarku salaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na différence maanaam wuute gi dox diggante jullit bi ak yéefar bi mooy julli kon julli su amul ci nit ki mooy nit ka amul islaam kon julli mooy kenay lislaam benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak benn sahaaba bu ñuy wax Muaz ibnu Jabal yal na ko yàlla gërëm ñu nekk ci tukki bu sori ñoom ñaar képp ànd Muaz gis ni ànd nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñaar dong muy occasion bu rëy ci mu war a laaj boo xam ne amal na ko solo Muaz ni ko yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi lay laaj mel ni mbir boo xam ni su ma ko jàppee danaa dugg àjjana te danaa mucc ci sawara laaj bi ban laaj moo ko gën a rëy maanaam lan mooy tax nga dugg àjjana mucc ci sawara loolu laaj gënu ko rëy ci lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko laqad sa'alta an amrin azim nee na ko laaj nga mbir mu rëy nee na ko laaj nga mbir mu rëy da ngeen wax be mu ni ko waaye wa innahu la yasirun ala man yassarahu allah waaye nag lu yomb la ci ko yàlla suñ borom bi yombal tabaraka wa taala kon julli lu rëy la waaye lu yomb la ci ko suñ borom tabaraka wa taala yombal ndax yàlla wax na ci alquran mu ni wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin nee na julli lu jafe la lool lu diis lool lu rëy lool lu dul ci waajoo xam ne ko ragal yàlla nee na kan mooy ko ragal yàlla nee na alladina yazunnuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raaji'uun mooy nee na ñi nga xam ne yaakaar nañu danañu dee te buñ dee dañ dajeek yàlla seen borom tabaraka wa taala ñii mooy ñi ragal yàlla waaye nag léegoo-leeg julli day jafe parce que nit ki suy julli te yaakaaru ci benn dërëm yaakaaru ci dara day jafe ci moom day yaakaar ni coono gu métte la waaye nag soo ragalee yàlla yaakaar ne dana dajeek suñu borom ëllëg day yomb ci moom da koy bëgg moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon julli da daan wax Bilaal ne ko arina biha yaa Bilaal noddal ndax ñu bëgg noddal ndax ñu kontaan noddal ndax suñu xol féex yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan am jafe-jafe day daw dem julli ji maanaam bu jafe-jafe amee rek day jàpp dem julli ji waaye ñu bare tey ci ñun bu ñu amee jafe-jafe la ñu njëkk a xalaat aal ma sama téléphone bi ñenn ñi ne xaaral ma dem toog ndax ma am jàmm ñenn ñi xaaral ma déglu musique sàngam ndax ma féex nangam sàngam waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan am jafe-jafe day dem jàpp dem julli ji su jullee rek léppam wàcc waaye nag julli ak a jafe ci naafeq bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na afqalu salaati ala almunafiqina salaatu al-ishaai wa salaatu al-fajr nee na julli bi gën a diis ci am naafeq mooy julli gee ak julli fajar ñun ñëpp nañ xool suñu bopp koo xam ne julli gee ak julli fajar ko gën a jafe na jàpp ne am naafeq la yàllaa ko wax dégg ngeen de ku nekk na xool boppam fi mu toog xalaat lim passé julli fajar ak gee bu jafee ci yow rek jàppal ni yonent bi ne am naafeq nga waaye nag bu yombee ci yow nag yonent bi ne mucc nga ci naafeq ndax julli gi gën a jafe ci julli naafeq mooy fajar ak gee waaye nag yonent bi mu ni su ngeen xamoon li nekk ci julli fajar kon da ngeen dem ca jàkk ya même bu ngeen di dàngu mooy teg sax suuf di detatu jëm ca jàkk ja nee na jar na ko kat moom yonent bi alayhi salaatu salaam loolu wax kon julli gi gën a diis ci naafeq bi mooy julli fajar ak julli gee bi ko waaju laajee daf ni ko pour nga dem àjjana mucc ci sawara nee na ko da ngay gëm ni yàlla kenn la bul bokkaale sa borom tabaraka wa taala bul wutal yàlla moroom mooy bi ci njëkk ñaareel bi nee na ko deel taxawal julli mu ne ko nag deel joxe asaka deel woor deel aj màkka su fekkee man nga ko ba loola àjjana def na ko waaw Muaz kaay ma wax la mbir yi yëpp lan mooy seen bopp ak lan mooy seen keno ak lan mooy seen maanaam giléem boo seenee muy dox am na lu nekk ci digg ba
ñu koy wax zirwatu salaam muy dégg ne ko kaay ma wax la ko yonent bi ne ko mbir yëpp seen bopp mooy lislaam maanaam ku amul lislaam amoo bopp ku gëmul yàlla daa mel ne ku kuy dox te amul bopp te loolu amul kon mooy ku dee wet maanaam ku nekk ci adduna bi te gëmul yàlla maanaam gëmul yàlla kenn la amul lislaam nee na néew buy waaxu di dox la du nit dee na bu yàgg dafay dund nii rek ngeen yaakaar mi ngi dund waaye dee na bu yàgg mu ne ko nag keroy mbir yi yëpp maanaam doomu aadama am na ay yax bu nekk ci digg gannaawam am na yax bu nekk ci digg gannaawam nga xam ne boo ko téye yax boobu yonent bi nee na mooy julli ci lislaam kon ku ko amul doo mën a taxaw da ngay daaru da ngay raam wala ngay bérébu doo mën a dox kon julli mooy yax boobu ñu yoram non ko rom dégg ngeen ko nee na nag waaye dégg bu gileem lislaam li koy yëkkati mooy al jihaadu fi sabilillah mooy jihaad ci yoonu yàlla mooy yëkkati lislaam kon ñaar ñetteel bi mooy ci dayo bi yàlla jox julli yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëñ bi ci ak dundam ba muy dugg ci biir bàmmeel mësta rote benn waxtu ndax xam ngeen loolu maanaam keroog bañ farataale julli ba yonent bi dugg ci biir bàmmeel mësta faat waxtu loolu nag loolu lu rëy la sëñ bi nañ xool ñun suñu bopp nag ñaata waxtu lañ faat ñaata waxtu lañ yeexee yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis daa ànd ak saxaaba yi ci ab dëkk ñu dem ba yàgg guddi jot maanaam gëmmantu nañ te àggaguñ fa lu jëm mu ni kon nañ tëdd gannaaw guddi na waaye ba ñu tëdd nag mu ni ko Bilaal yow nag gannaaw yàlla yow lañ dénk suñu bopp nag ñu yee fajar bu sàggal mukk ba fajar jàll ba ñu bañ a yeew ndax guddi nañu tëdd ah Bilaal na ko waaw bismillah ñu tëdd yàlla dogal ñu biddanti bañ yeewoo seen jant ba ca kaw yonent bi daw wuti Bilaal ne ko Bilaal lii may lan Bilaal ne ko ah yonent bi yàlla bi lala dal kat moo ma dal lala dal ma dal kat damaa biddanti ma nit ba ko Bilaal waxee loolu yonent bi alayhi salaatu salaam daal ni saxaaba yi jóge leen fii andu leen fii maanaam bu doon fii la bu ni jóge leen fii ñu dem fi kër Baay Àlla ñëpp déplacé wu dem fële mu ne acca nañ julli ñu daal di julli mu ne balance bee dañ faa moye yàlla moo tax duñ fa jullee nañ jullee fi ñu moyewul yàlla maanaam nelaw gi nelaw ba biddanti nee na dañ faa moye yàlla kon nañ daw fële daw julli ji ca lañ déplacé wu ñoom ñëpp daw julli ji ca la waxee rek mu ne kon képp koo xam yaa ngi nelawati ba julli wees nee na yàlla dana la jéggal bàkkaar boobee ndax kat nelaw ya yàlla suñu borom moo la ko teg waaye nag waxuma ne ne tëdd nelaw rek téppar la jëm kii de maanaam képp kuy tëdd nelaw am nga portable war nga ko balancer pour mu yee la fajar waaye nag su sonee yàlla da déggoo ko nga biddanti loolu la yonent bi wax waaye mu sonee nga ñëw di fayaat nee na naafeq nga yonent day wax de wala nga tëdd bañ a ragle naan ku nelaw amoo problème bañ a ragle am nga bàkkaar maanaam wutal bépp pexe pour jóg su sonee déggoo wala nga biddanti yàllaa ko dogal waaye bul programme biddanti bi de bul programme biddanti bi sëñ bi xool leen bàyyi ba 5 heures du matin 4h45 4h50 5 heures ngeen génn doxantu jëm fële waaxu mbedd mi doo dégg kenn ko wax daanaka oto du yëngu charrette du yëngu dara du yëngu saraw lu dul ñu néew ñu yàlla dimbali ñu dox jëm jàkk ja waaye nga toog waxtu 6 heures 7 heures nga génnaat mbedd mi ñëpp di coowaloo waaxu jëm ku ne ñii jaar fii ñii jaar lan la ñuy wuti adduna la ñuy wuti te waxtu wu ko jiitu am na ko taxaw ni kaay leen ci mbégte mi hayya ala salaa kaay leen ci julli gi kaay leen wuyu yàlla ñëpp tëdd di nelaw nga teg waxtu ñu ne kaay leen liggéeyi ñëpp jóg kaay leen ndekki ñëpp jóg waaw lu tax ba yàlla wootee jógul loolu sàggan gën a koo rëy moo tax yonent bi mu ni ku sàggan bam rate la naafeq nga wallahi alazim ku yàlla xañ jullit fajar xañ na la adduna ak li ci biiram yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ni bashiril mashaa'ina bi zulami ila al masajidi bin nuuri taami yawma qiyaama nee na ki nga xam ne daa bàyyi ay nelawam fajar jóg di dox jëm ca jàkka ja nee na bu yawma qiyaama yàlla suñu borom tabaraka wa taala fi mu taxaw ci yawmal qiyaam ñuy atte jaam ñi suñu borom da ko fi taalalub lamp
lampe boo xam ne nag day leer direct dem ba àjjana nga xam ne yow ci ngay jaar war a dem aljanna ndax lan yonent bi ñoo ndax lan ndax kat ba nga daan dox jóge ci kër ga di jëm jàkka ja da nga doon dox ci lëndëm yi donte nag dëkk bi leer na nañ lampe yëpp a nga leer waaye nag yàlla day considéré ni bu lampe amoon ci lëndëm ngay dox kon bu yowal xiyaama sa léppay leer nañ kon yàlla ñu ko yàlla yombalal way sëñ bi yàlla ñu ko yàlla yombalal way sëñ bi ñeenteel ba ci li nga xam ne mooy wane ni julli yàlla jox na ko dayoo mooy julli dong mooy jaamu yàlla gi nga xam ni ba ko yàlla di farataal ca kaw asamaan lañ ko farataalee moom dong dañu farataal azaka yonent bi daa toog yàlla yónni jibril ni ko demal ni ko nangam ak sàngam ba ñu farataal koor yonent bi daa toog yàlla ni ko jibril demal ni ko nangam sàngam ba ñu farataal aj makka yonent bi daa toog yàlla ni ko jibril demal ni ko nangam sàngam ak lu mën a farataal ba ñu araamal sàngara loolu ne ci adduna yàlla def ni ko demal neel yonent bi nangam ak sàngam na ko wax gaañ ba yàlla bëggee farataal julli dañu ko demal jéene moom Muhammad ma wax ko li mu koy wax ndax dañoo bu ko yàlla jox moom dong lañ farataal ci kaw seen subhanallah mu daal di weer alburaax fas woo xam ne fu bëtam tego rek tànk ba tego fa doon na ko yàlla dogalee mi fas woo gaaw yàlla tàggatal ko defaral ko yonent bi alayhi salaatu salaam loolu rek teraanga la sëñ bi ba yonent bi dee ca yàlla ànd ak jibril ñu dem ba àgg sidratul muntaha jibril ni ko bismillah aca da ca demal yonent bi ne ko ay jibril fi nga may bàyyi man xaw ma fii di jibril ni ko benn tànk bu ma ko seqee damay lakk ndax wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum ñun kenn ku nekk daa am fu sa garaat yam man fii la ma yàlla yam loo bu may wond di lakk yow nag demal waaye julli xanaa moom rëy na di sëñ bi waaw mënu woon tawa foofu nag yàlla daal ko koy transféré damaa jege nañ waaye yàlla na ko agsi ba fi man yonent bi dem ba ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nii mooy yàlla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa mu toog nii yàlla ne ko léegi nag bismillah demal jox naa la juróom fukki julli joxal ma ko sa xeet wi daal koy wax lam ko ca wax lépp nag dégg nga wax bi léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu bisi rek war a indi juróom fukki julli yi dajeeg yonent yàlla Muusa mu ne ko waaw lu la yàlla wax mu ne ko yàlla jox na ma juróom fukki julli pour sama xeet war koo julli war koo fonk te nag ay yàlla moo baax c'est bi loolu amee Muusa ne ko juróom fukki julli sa xeet wi att nañ ko yow att nañ ko de dellul ci yàlla ne ko wàññi yonent bi dellu yàlla wàññi ci juróom mu jël sa waat Muusa ne ko duñ ko attande dellul ñuy wàññi di wàññi ba mat juróom ba mu ñëwaatee Muusa ne ko juróom yi sax duñ ko attan tam ndeysaan wax na dëgg am na ñoo xam ne duñ julli juróom waxtu yi mukk ak wax dëgg am na ñoo xam ne duñ julli juróom waxtu yi de te juróom fukk la woon mu ne ko dellul ñëwoon ni ko ndax duñ attan juróom yi yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko Muusa man de fi mu ne nii am naa kersa janoo waat ak yàlla sama borom naan ko wàjjal ma ci julli gi kon loolu moo waral juróom waaye nag yàlla ne ko man lu ma wax du dañ lu ma xas ma wax du dañ de juróom fukki julli laa farataaloon waaye léegi wàññi nañ ko ba mu juróom nañ dem julli juróom yi waaye danaa leen fay juróom fukk ndax sama wax du dañ julli leen juróom ma fay leen juróom fukk waaye sëñ bi nañ leen xalaat bu fekkoon ni juróom fukki julli daa ñëw ci ñun nañ leen calculer ñun ñëpp ñaata waxtu la ñu dund ci bis bi 24 heures ñaar fukki waxtu ak ñeent mooy journée bi maanaam boo commencé 1 heure du matin jëmaat minuit mooy 24 heures yàlla mu ne julli leen juróom fukki julli léegi nag 50 prières divisé par 24 heures juróom fukki julli nga di séddale ko ci ñaar fukki waxtu ak ñeent kon day nekk chaque 28 minutes une prière wala une prière ñaar fukki minutes ak juróom-ñett yu nekk dañuy julli dégg nga wax bi maanaam da ngay julli toog tuuti ñu ne la tisbaar jot na nga toogaat ñu ne la nangam jot na nga toogaat ñu ne la nangam maanaam amoo temps doo liggéey daanaka doo lekk ndax léeg-léeg am na ñuy lekk lu ëpp fanweeri minute toog ci boor bi waaye yàlla di ko wàññi ci yërmande ju baax ndax bu ko neexoon ñu ne ko maa lànk la ma la woo ba nga jógee adduna ba fii ñëw ci man ma jox la kenn dama ko wàññi loo waaye yàlla ni ko demal wàññi na te bu delloo woon yàlla wàññi ko subhanallah yàlla moo baax sëñ bi yàlla nañu yàlla dimbalil boppam léegi nag kon loolu mooy ñaata wax naa ñeent xaaral ma dem ci juróomeel ba nee na juróomeel ba mooy julli mooy jaamu yàlla bi nga xam ne sëñ bi yéen ñi ñun ñi nga xam ne dañoo sàggan bañ a julli
nañ déglu juróomeel bi moom julli moom rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ni du wàcc nit ki ba muy dugg ci biir bàmmeel du ko wàcc moom rek moom julli du wàcc nit ki ba muy dugg ci bàmmeel ndax koor fii yaa ngi ànd ak sa xel wala ndaw si nekkul di gis mbaa muy gis deretu mbër koor boo feebaree yàlla mooy la bàyyi ba wér da ngay tukki yàlla mooy la bàyyi ba ñibbi si waat ndax tukki daa metti feebar bi sax boo ci dee yàlla mooy la baal naa la ko dégg nga wax ci ay leeral fekkoon nag buñ duggoon ci fekk ñu leeral loolu moo wax noonu waaye boo feebaree bàyyi boo tukki bàyyi moom koor léegi ñu dem ci azaka soo amul alal yàlla mën la bàyyi wala am nga alal waaye nag alal ji matul nisaab yàlla mën la bàyyi bu jar azaka am nga alal mat na nisaab waaye matagul at yàlla mën la bàyyi nga dem ci aj Màkka yàlla mën la soo amul xaalis bàyyi soo amul wér bàyyi soo amul lu la yóbbu bàyyi amoo paas bàyyi am nga paas waaye da nga am bor fayanta bàyyi am Màkka ji waaye julli nag daal di ko bàyyi déedéet yàlla mu ne da nga koy julli même boo feebaree ku la teg feebar bi yàlla moo la teg feebar bi yàlla mun la jullil nga ne ko yàlla ay damaa feebar mënumaa taxaw yàlla mun la jullil toog man de sama feebar bi fi mu toll sax mënumaa toog yàlla mun la tëddal julli ko ay yàlla man ni ma tëddee sax mënumaa wëlbati ko maa ngi jublu ca soowu ga yàlla mun la jéem a wëlbati ko nga ne ko mënuma ko mun la jullil ci noonu wa haysumaa tuwallu fa thamma wajhullah inna allaha waasi'un aliim julli na nga ne nga ko yàlla sama yëre yi man fi ma toog laay defaree lépp fi laay demee àll ba fi laay tuuree ndox lépp yàlla mën la julli noonu du bàyyi de subhanallah nga ne ko yàlla man damaa summi ba ma des yaramu neen aw ma yëre yàlla mën la julli noonu du bàyyi nga ne ko yàlla benn cër ñu ma ko yëngal yàlla mën la julli ci say bët salli imaan bi aynik julli ci say bët waaw julli moom yàlla moom foog jox dala julli de yàlla mu ne bul bàyyi ba keroog ngay dugg ci biir bàmmeel moo tax sëñ bi bàyyi leen xel am na ñoo xam ne ñu baax lañ dañuy julli fu ñu mën a toll waxtu wu jot waaye nag buñ feebaree rek dañ naan man de tey dama sonn mënu maa julli ndeysaan bu ko defee ñi la dem naan la yow de ko baax nga tey moom da ngaa sonn xanaa kuy dem jàkka ja ba wopp wala kuy julli ba wopp war a baax te wopp jooju mën nga caa dee te yonent bi ne yàlla li muy laaj yawmal qiyaam li muy njëkk a laaj mooy julli te kat ba ngay dee julli googee mënoon naa nekk mooy julli gi nga xam ne moo tabal àjjana moo tax lu mën a xew ñetti lu mën a xew même bu say bët dawul yëngu julli ci say bët say bët bu mënta yëngut sam xel baaxut dara yow maanaam sam xale bi baax say benn cër mënul yëngu julli ci sa xel xalaatal neel ma kabaar naa jàng naa Faatiha jàng naa saa sëgg naa xalaat ko ba julli gi jeex nga ne asalaamaaleykum yàlla ni la kon mat na moom rek moo ko am ci jaamu yàlla yëpp nag waaye leneen lu ci des loo amul bàyyi yàlla boo ko wax dégg nga juróom-benneel ba mooy moom julli moom rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ni mooy ànd ak yow foo mën a ne foo mën a jëm bis bu nekk heure bu nekk waxtu bu nekk maanaam ak Makka ñaata yoon la ci jullit bi benn yoon ci sa dund boo amoon téeméeri at benn yoon mooy farata bi benn yoon azaka benn yoon la ci at mi am na yoo xam ne sax mën nañ ko bañ a joxe ndax mën nañoo faqiir ba faatu woor benn yoon la ci at mi julli ñaata yoon la ci at mi ñaata yoon ci weer wi ñaata yoon ci bis bi juróomi yoon bu doon sax bis bu nekk benn julli moo leen raw bu doon bis bu nekk benn julli bu nekk chaque semaine moo leen raw waaye bis bu nekk juróom xam nga lu tax yàlla def ko nee na julli ñun ñëpp dañoo wopp ay woy feebar lañ tëdd hôpital boo nekk hôpital nekk malade bu docteur bi xëyee li ñu njëkk a def mooy day visiter malade yi bu demaatee ba boori ngoon wala bëccëg mu ñëwaat visiter waat pour contrôler waat tension yeeg tàngooru yaram beeg ndax yaa ngi am amélioration ci wàllu wér ak yu mel noonu nga demaat ba waaj a tëdd mu nga waat defaat visite nee na noonu la julli mel day ñëw di la visiter di xool sa jaamu yàlla ak di ko yokk ak di ko yégal waaye jaamu yàlla gi kenn mënu ko tënk ci azaka bu doon azaka at ba at la ñuy visiter jaamu yàlla bi bu doon koor at ba at lañ koy visiter waaye nag julli bis bu jot da ngeen di visiter juróomi yoon nga xool sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala
ndax yàlla nit ki su bëggee gisante ak yàlla rek dana def musiba moo tax yàlla mu ne ko bis bu nekk nañ gisee maag yow juróomi yoon nañ waxtaan maag yow juróomi yoon nañ déeyante maag yow juróomi yoon laaj ma juróomi yoon ma jox la juróomi yoon leneen lu ca waay yokk nag kooku sag njàmbaat la sag mbaax la yaag sa borom la waaye juróomi moom faw wu ko war a def force munta jeex moo tax yàlla mu ni aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'an al fajri nee na taxawal julli li duluki shamsi mooy tisbaar ak takkusaan ila ghasaqi layli mooy timis ak gee wa qur'an al fajri mooy julli fajar ga mu ngi nag inna qur'an al fajri kaana mashhudan allahu akbar nee na julli fajar ga nag malaaka ya koy seedal yàlla nee na malaaka ya tasaaroo ci adduna bi di bind turu ñi nga xam ne ñooy jógee seen kër dem di julli jàkka ja fajar malaaka yi heure boobu la ñu tasaaroo ci adduna si di bind naan diw romb na ma diw romb na ma diw romb na ma diwa ngee nelaw diwa ngee nelaw moo tax ñu naan nelay fajar day xaje wërsëg ndax malaaka yi heure boobu la ñuy nekk ci adduna si di war a séddale affaire yi léegi bu la gisul doo am dara gis nga ko mbir maa ngoog kon nañ ko bàyyi waaw te koy jullee ci néegu yàlla ba jërëjëf jërëjëf Baye Madiane jërëjëf dégg nga ah voilà danaa ci dikk incha allah jërëjëf monsieur le maire dana yàlla fay nee na chaque année de chaque weeru dana julli téeméeri julli ak juróom fukk année bi dana julli 1800 junni ak juróom-ñetti téeméeri julli danañ ko diggante ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala beneen ba ca des mooy julli juróom-ñaareel ba julli moom rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ne waa asamaan ak waa suuf yëpp defal nañ ko yàlla julli kese mooy jaamu yàlla bi nga xam ne waa asamaan ak waa suuf defal nañ ko yàlla malaaka yi daan joxe asaka malaaka yi duñu woor malaaka yi duñu aj màkk waaye malaaka yi dañuy julli malaaka yi yëpp ay julli kon waa asamaan dañuy julli waa suuf dañuy julli yonent bi alayhi salaatu wa salaam benn bis ci hadisu Abu Hurayra Tirmisi solo hadis bi mu ni man de inni araa maa laa tarawna damay gis loo xam ne du ngeen ko gis de wa asma'u maa laa tasma'uuna damay dégg lu ngeen dul dégg nee na attati samaa'u wa huqqa an ta'itta nee na asamaan jooy na onk na jooy na te jaadu na nag ba mu ko waxee loolu daf ne jaadu na nag dafa war a jooy ñu ne ko lu tax muy jooy mu ne asamaan benn barab boo xam ne ñeenti baaraam xaj na fa amu fa lu dul malaaka teg na fa ab jëwam di sujjóotal yàlla subhanahu wa taala loolu jar na jooy nee na asamaan jooy na te jaadu na mu jooy ndax jooy day ñor jooy asamaan ji nag ñor na maanaam asamaan amul benn place boo xam ne vide na lu dul malaaka taxaw na fa di jaamu suñu borom tabaraka wa taala yusabbihuna al-layla wan nahaara laa yaftaruun nee na dañuy julli suba ak ngoon bu dégg bëccëg te duñu bàyyi mukk ba àdduna tukki gis nga malaaka yi lii yonent bi wax ci lii day wane malaaka yi seen bariwaay xoolal asamaan ni mu yaatoo amul benn place boo xam ne ñeenti baaraam xaj na fa lu dul malaaka nekk fa di julli ñaata malaaka fa nekkoon bari nañ waaye nag ñoom ñëpp dañuy jaamu suñu borom am na malaaka yoo xam ne bi leen suñu borom bindee ba àdduna tukki dañoo sujjóot duñu siggi mukk am na malaaka yoo xam ne dañoo rokkoo duñu siggi mukk di wax subhaana rabbiyal azim ba ñu koy wax ba àdduna tukki am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di sàbbal yàlla ba àdduna tukki duñu ko laaj te bu àdduna tukkee yàlla ni àdduna tukki na ñëpp dekk nañ dañuy ñëw ni ko subhaanaka rabbana ma abadnaka haqqa ibadatika ay yàlla yaa mag ñun ñoo sàggan jaamu wuñ la de nam waaye ñu ngi jéggalu de yàlla allahu akbar da ko yàlla ñu ngi jéggalu kat jaamu wuñ la nam waaye de te ba àdduna sosoo ba tey ñu ngi jaamu yàlla waaw ñun nag ana ñu julliwul takkusaan ci mbooloo mi ana ñu julliwul tisbaar te ngaate amul ana ñu julliwul sax suba te ngaate amul dara xewul jàmm rekk xew ngay lekk ñu naan di dem foo neex subhanallah te yàlla moo bind ngay nekk ci wërsëgam di naan ci wërsëgam te lu ndaw so yàlla mooy yéene nga xam ne benn fekk lu ndaw mën na laa arak maanaam su bëggoon tukkal adduna lu ndaw mën na koo tukkal dëkk ba la ñuy wax Kuwait nga xam ne bokk na ci dëkk yi gën a rëy ci adduna yi gën a riche yi gën a am doole ci adduna benn bis donc la fa suñu borom xëy taw fa ndox moo xam ne ñoom ñëpp daanaka dañoo inondé dëkk bépp
bu yàlla bëggoon tukkal adduna mbaa bëgg a toroxal kenn minute seconde da ko mat nga torox. kon ñun dañoo war a jaamu yàlla sëñ bi maanaam bu fekkee julliwuñu rek ñun ñu sàggan la ñu bon la nañu jaamu yàlla ci sëñ bi. dama dëkk des mooy wax na ne waa asamaan ak waa suuf yëpp dañuy màggal yàlla. kon waa asamaan mooy waa malaaka yi amatul ñeneen yàlla malaaka yi rek la nekkal ci kaw. waa suuf amul benn téere boo xam ne suñu borom wàccee na ko ci kaw adduna wala benn yonent bu yàlla wàccee ci adduna te ba ko yónni boole woole ko julli yonent bu yàlla mas a yónni nee na ko boole mel ngeen di julli. yonent bu mas a yónni mbaa téere bu mas a wàccee bind na ci julli léegi. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam rabbi inni askantu min durriyati bi waadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu s-salaa. Ibrahima keroog moom ne yàlla bàyyi nga ma fii ci àll bii nga xam ni aw ma fi kenn gis ma fi dara ndox amul dara amul ca ñàkk ndox moo ne ca la Zamzam jógee ndax ba ca la Safa ak Marwa jógee ndax Ismaïla day daw di wuti ndox di daw di dem nii ndax dafa am xeer montagne bu kawe mu xool ko seen lu mel ni que ndox digg bëccëg boo taxawee tëli bi da ngay seen lu mel ni ndox mu daw fekkul dara mu gestuwaat mu ni ndox maagale mu dawaat fekkul dara mu dawaat fekkul dara mu dawaat loolay Safa ak Marwa. bam demee ba jaaxle mu toog di dóor tànk bi di dóor ba ab teen ban la maanaam teen ba nag dafa dóor ba mu yàgg rek ndox ma ban la loolu mooy teenu Zamzam keroog Ismaïla ba tey teen baa ngay ban loolay Zamzam ga mu ne ko yàlla fi nga ma bàyyi di àll bu xari bu xonk coro kenn ko man rek waaye nag yàlla lu mën a xew rabbi ja'alni muqima salaa wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a mu ne ko yàlla lu mën a xew ak lu mën a am dimbale ma rek ba ma fonk julli bul ma bàyyi ma ko may sàggara julli rabbi ja'alni muqima salaa moo tax yàlla suñu borom ne ko àll bii ñëpp daan la fi fekk si wa addin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq ñeen ñi fi toog yëpp da ngeen a dem foofa màgg nee na ko fi nga toog àll la rek waaye ñëpp la fi fekk toogoo rek Ibrahima Ismaïla yàlla tagg na ko ci ku baax ci ku dëggu ci ku fonk rendez-vous waaye lan la ko taggee julli واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا نينا ko Ismaïla ni yow yaa baax yaa fonk rendez-vous yaa dëggu waaye nag li la ko may mooy da ngaa fonk julli te di ko digal sa njaboot loolu la ko tagee kat wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati waaye nag kon bàyyi bul ni naa julli naa respecté julli naa fonk jàkka ja bàyyi sama waa kër àndal ak sa waa kër jàkka ja mbaa nga leen doon julli ci kër gi soo ñëwee buñ am jàmm te julli wuñ waaye bul fonk julli bàyyi njaboot ñu dem ci Isa alayhi salaatu wa salaam keroog ndeysaan Isa ba Jibril ñëwee ci Mariama fekk ko muy fóot mu ñëw rek taxaw joddu ci kanamam Mariama siggi ne ko a'uuzu birrahmaani minka in kunta taqiyya yàlla na mu yàlla musal ci yow nga xam ne Mariama judd na ba doon daanaka jànq bu mag mu seetal bëtam ci góor mu xëy benn bi set di fóot ak siggi jaloog góor gi mu ne ko yàlla na mu yàlla musal ci yow mii yaay kan kooku ne ko man de ndawal suñu borom laa rek damaa ñëw fii pour may la doom ay waay jànq bu mus am jëkkër doo teg ba góor nga xëy góor ñëw ni dama lay may sa doom mu ne ko annaa yakuunu lii ghulaamun wa lam yamsasnii basharun wa lam aku baghiya waaye nu may amee doom te du ma caga te man aw ma jëkkër nan laa koy amee mu ne ko qaala kazaalika mu ne ko sa borom de ma ko wax ndax kat wa qad xalaqtuki wa lam taku shay'an yàlla bi ne te ne ko woon dara wa linaj'alahu aayatan wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiyyan yàlla da ko bëgg a def kéemtaan ak yërmande ci yow lan mooy kéemtaan bi sëñ bi Mariama jigéen ju baax la woon daraan julli di jaamu yàlla di sàbbal yàlla tëju ci am ruq boo xam ne dafay jaamu yàlla rek ak ñu liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala moo tax bi yàlla bëggee indi yonente yàlla Isa mu tànn jigéen ju baax joojee maa ngi waat ci yàlla ne bépp jigéen ju baax yàlla lam doon may jigéen ñu baax ña jigéen ju baax danga ko may la yàlla may ñoom maam jaara ñoom Fawade Wele ñoom maam Astu Jànq la leen yàlla may maa ngi wàcc yàlla ne ku mel ni ñooñoo
yàlla dina la ko may ku mel ne ñam jur ndax yàlla moom nekk na fi kii rek mbaa kee rek ku baax mu defal lu baax Alaaji Mbay yàlla ko yërëm daana wax naan ku def lu baax am lu baax ku def la ca des am la ca des kon ku def lu baax am lu baax ku def leneen moom tubaarkàlla léegi nag ba loolu amee Isa fa xamalathu fantabadat bihi Isa wax la muy wax def la muy def dem yoonam ndaw sa ëmb wax la muy wax def la muy def nag mooy dafa fam taxaw wax la ko yàlla waxloo dem ndaw sa ëmb ba mu ëmbee nee suub mat ga dikk ndaw sa commencé am doom sëñ bi koo xam ni amoo jëkkër dëkk bépp ne nañ ko baax nga dëkk bépp tund yépp seede nañ ko baax la nga xëy am doom laxas ba jëkk muy owe jaaxle dikk na sëñ bi ay yàlla wér mu teg la natt boo xam ne subhanallah moo wax képp ku yàlla natt bul ragal bul tiit benn yàlla dara bëgg a yëkkati sa daraja mbaa mu bëgg laa jéggal say bàkkaar mbaa mu tànn la pour defal la tawfiix natt bu rëy Mariama am doom laxas doom ji nu may def moom kese ndax kat fa mu làqatu woon di jaamu yàlla moom rek a fa nekk léegi nag lu xew yàlla ne ko tàndarma jee ngay seen ëpp tàndarma gee demal nga fëgg ko boo ko fëggee ay tàndarma dana wàcc su wàccee lekkal naanal na sa xel dal yow ku am doom amoo jëkkër te dangaa demoon tëju si benn néeg rek xëy am doom nu sa xel di dalee nooy lekkee nooy naanee borom xam-xam ni la tax yàlla ne ko na sa xel dal mooy bàyyi gi ma fi bàyyi jigéen ñëpp tànn la pour nga jur Isa loolu la sa xel di dalee Mariama laxas doom ji amul pexe ni xaaral ma dem samay mbokk mu dem ca kër waa kër ya ñu ne ko ay Mariama laqad ji'ti shay'an fariyyan li nga def nii kenn mës ko def ci famille bi problème ba gën a yokk ndax boo nekkee góor nga def dara ñun la famille bépp yooyu yaa fi def problème yokku na ñu ne ko sa mbokk Aarona mel ni woon ñu de wa maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyyan sa baay de mës a def lii kenn xamewu ko lii sa ndey ko baax la woon ba jóge fi problème bu gën a yokk xam nga ab góor ñëw nga ne ko sa baay ku baax la sa yaay ku baax la sa mag ku baax la nga def lii problème bu gën a yokk yàlla ne ko bul wax mu ni ceel la ni leen daan leen junj liir bi maanaam wax li nekk liir bi di namp waa dëkk bi ni ko yow yaa ngi foo ci àll bi ba jur doom ñuy wax ak yow nga naan ñu waxal ak liir bi kii daf ñoo yàpp Isa yàbbi ween wi daat ni inni abdullah man de jaamub yàlla laa kàddu gu rëy kàddu goo xam ne plus de 2 milliards personnes kàddu googu weddi na leen mooy ñan mooy ñi gëm ni Isa doomu yàlla la benn kàddu googu weddi na leen ñoom ñëpp ndax Isa ko seedal boppam plus de 2 milliards de personnes ci àdduna bi tey gëm nañu Isa doomu yàlla la ba di ko jaamoo noonu Isa benn kàddu mu leen inni abdullah jaamu yàlla la gaa yi ni teg mu leen aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan mu ni leen man de jaamu yàlla laa moom liir bi de yàlla ma bind def ma yonent li nga ma nekk may julli day joxe azaka fekk maa ngi dund boobu may dee maa dumtu hayyan yamu ca de ana gone yi ñun mu ni leen wa barran bi waalidati mu ñu nag naa baax ci sama ndey sama ndey ji naa ci baax naa ko fonk lool naa ko defal lu mu mën bu ma ko gëdd te bu ma ko sàllalo mukk naa jox ci sama ndey wa barran bi waalidati wala nga ja'alni jabbaaran shaqiyyan te yàlla nag defuma ku yaafus bu duma de lii la gone gi wax moo tax sëriñ bi ku yàlla ma sa yónni ci àdduna jaamu nga yàlla ci julli kon ba ma bañ a guddal foofu incha allah ma ñëw ci juróom-ñetteel bi te tëj bu soobee suñu borom juróom-ñetteel bi ci ndayo julli kese moom la yàlla farataal ci nit ki bu nekk ci xare mu def maanaam xam nga julli yàlla moo ko wax ci alquran waaye nag waxul ñaata rakk la faram-fàcce bi yonente bee ko jàngale ci hadis yi waaye yàlla def ni julli leen azaka woor yonent bi nag moo di wax ni nii la nangami rakk la lii la ñuy wax fii lii la ñuy wax fii
waaye nag julli ci biir xare yàlla moo ko faram fànceel boppam ci biir alquranul karim fa ida kunta lahu fihim fa aqamta lahum salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyaxudu xidra aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum taifatan uxra wa tati taifatan uxra lam yusallu falyasallu ma'aka walyaxudu xidrahum wa aslihatahum wa ba laay ja jeex laay ji gudd la mu ne ko boo nekk nag ca xare ba julli jot ay waay sëñ bi ngay xeexal lislaam di xeexal lislaam bañ ne allahu akbar julli islam ngay xeexal de ndax yow buñ la reyee islam yàqu na ndax keroog ñe lislaam am yëpp a ngi ci xeex bi ngay ne xeex yàlla ni julli jot na nu ñu def suñu deewee lislaam yàqu julli jot na nu ñu def yàlla nga ni yonent bi jiital benn parti bi ànd ak yow julli mu ne ko na may defee mu ne ko kàbbaral ñu kàbbar ànd ak yow tam leen téye seen jaasi nag dina jàng ñuy dégg bu sëgg jotee luñ sëgg nag tey bàyyi xel noon bu ñëw siggil nga ànd ko sa gaat yàlla ko faram-fàcce ci alquran waaye lu tax loolu yàlla nee na ngir ñu bañ a sàggane julli ngir ngeen xam ni tar bu metti bii mu ngi leen julli leen force kon bu ngeen nekk ci jàmm julli leen moo tax ci laay da ca topp yàlla daf ne fa ida qadaytum salaata lu ci waaw góor fa ida qadaytum salaata fadkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamuun nee na su ngeen paree nag dem leen julli comme ni leen ko yàlla waxee woon waaye nag fa ida tma'nantum faqimu salaa kon su fekkee benn problème amul xeex amul dara amul nee na julli leen ca normal ga dégg nga wax bi de ki nekk ci xare nga xam ne diggante dee ak dund la yàlla na la julli léegi nag su ngeen bi jullee ba am benn rakka nag nee na ñu doon julli nañ dem rayante ñi ña julleegul ñëwaat julli maa ko def ci yenente bu ñu amee jàmm tey ak ëllëg moom la waaw góor jërëjëf kon boog sëriñ bi xam naa ni tubaarkàlla waxtu julli dafa jege si moo tax insha allahu taala nu bëgg koo dagg foofu ba ëllëg laaj bi mooy waaw mooy boroba waaw kay borom boor bi mi ngi fii ci mbooloo mi maanaam nit ki ci boppam su fekkee day leb bor na góorgóorlu am yéenay fay bor ba ndax ñàkk fay bor ak garaaw sëriñ bi xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ad daynu muallaqun bi raqabati l mumin xatta yuqda anhu nee na bor dañ koy wékk ci nit ki ba keroog ñu koy àtte maanaam nit ki su fekkee dafa am bor sàggoon fayi bor bi ba dee yàlla du ko yóbbu fenn da koy bàyyi foofu ba keroog ñu koy fayal bor bi waaye nag su fekkee dafa sàgganoon laa wax maanaam am na lu mu fayee bañ a fay ba dee du ñu ko lijjanti ba keroog muy fay bor ba moo tax ñu bëgg képp ku am ku faatu ngeen gaaw fayal ko bor bi su fi bàyyee bu fi bàyyee njaboot bu am nañ ko gaaw fayal bor bi ndax yàlla gaaw lijjanti ay mbiram waaye féeg bor bi fayuñ ko rek si yàlla mu ni bàyyi ko foofu loolu doy na war sëñ bi ñaareel ba mooy yonente bi alayhi salaatu salaam daawul jullee ku am bor loolu dong jar na ñuy fay bor maanaam daawul jullee ku fay bor ku dul fay bor benn bis ñëw na ñu koy wax jiiteel waa ji mu ñëw ba agsi ni waaw kii moom amul na bor am kenn ci mbooloo mi ne amoon na bor kay ñaari dinaar maanaam bu doon tey ñu la am na bor kay ñaar dërëm mu daal arrière ni jël leen seen néew ngeen jullee ko seen bopp subhanallah benn waay ni ko man danaa ko fayal bor bi yonent bi ne kon acca bismillah daal di koy jullee ci kon buñ ko fay yoon bor bi kon du ko jullee koo xam ne yonent bi du la jullee sëñ bi waaye bul sàggan bam dal la yow ma laaj bi ba dégg nga wax bi mu ngoo kon yàlla nañu yàlla musal ci bañ a fay bor léegi nag yonent bi nee na ñett a ngi ni yàlla dana leen dimbale kenn ki mooy ki leb bor ta fas yéene fay gis nga boo lebee bor nga am yéene fay sa xol sa diggante ak yàlla yonent bi nee na yàlla dana la dimbale ba nga fay bor waaye nag soo ci deewee te fayoo ko waaye amul nga yéene fay bor sa diggante ak yàlla yonent bi nee na yàlla da lay faye bor bi dana la ko effacer moom la koy effacer ndax li la koy effacer mooy bàyyi Ibou Maram nga amee bor day jox tuyaaba ju toll ne bor ba bàyyi Ibou Maram mu wàcc la ndax bu yow a xiyaamee da nga koy fay dana la bàyyi Ibou Maram ñaata nga la woon waa ji nga ne ko 100 000 yàlla xool 100 000 ñaata la ci tuyaaba mu ne ko am waa ji demal nee na noonu la ko yàlla di fayee kon yàlla nañu yàlla musal ci bañ a fay bor waaye nag yàlla nañu yàlla dimbale ba buñ lebee ñu mën a fay
wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.